Boy, gis nga 5000 moom rek laa dese comme sama capital. sama transport la si muy liggéey su ma la ko joxee fexeel ba fay ma sama 5000 francs. T'inquiète. ok. Boy naa la fay booy xam nga ne sama duma lebkat booy lii ki laa koy liggéeyal ox xam nga ox sama copain bi def kër Pa Yoro xam nga Pa Yoro Pa bee ko sonal 8 booy di ko leb matin midi soir Pa bi xoolal booy Eva la tax xam nga Eva xale bu mool boobu. waaw booy mool bi xam naa ko bu baax. booy boobu sëyul xam naa ko bu baax intérêt moo ko dugal ci Pa bi te booy bi loo fi gën a xam ne du laaj 5000 dépense de 10 000 laajul sax 10 000 20 000 francs lay laaj. mais nañ ma fay sama xaalis. wuy ma gis nga ox su ma fayul 5000 yi gàllam laa koy fekk moom Pa bi yëpp laay takkal pot naa la fay sa xaalis. waaye dootu ko dolli. waaye dootu ko dolli de. ok ñoo far yow. waa yow lan la lu xew am na benn diriyanke bu ñàkk a fayda buy ñëw su ñëwee bu mu laajee rek wax ko nekkuma fi dafa bugg ay ñàkk a fayda la def lan la daf may kii rek bu ñëwee wax ko rek nekkuma fi ko wax di yow sax dégg naa la salaamaaleykum salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. ana Yoro Saw yow. daa génn. Yoro Saw dafa génn. dafa génn. Yoro Saw mi nga xam ne moom laa séen muy daw ci kër gi ba tax ma topp ko nga ne dafa génn. déggoo li ma la wax soxna si Yoro Saw dafa génn. ana awam bi. nekku fi moom tamit. ana ñaareelem bi nga xam ne moo tax mu wër di leb te du fay. kooku daa dem marché. waaye Yoro Saw na ko jàppee ne Ami Mbacke Thiam rek. su mënee di woor di daw na teg paanu ndox heure bu paree dog naan. comme moom dafay nar di ma daw waaye na la leer ne bougé wu ma meetar maa ngi dem maa ngi ñëwaat nga ne jadd ak sa kanam naan ma Yoro Saw néew fi li may wax nag mi ngi koy dégg nee ko mère Mbaye nee na bu ñëwee di nga ko fay xaalisam si nii si naa li ma la wax de moo am Yoro Saw nekku fi dafa génn. xoolal ma tontu dama lay wax rek. yéen a yam waaw bu yeboo. lépp te doo leen fay. àggali li may def sax man. ane soxna ana mu dem na mënul fen mënul fen gis nga soxna kii yow kon lan ngay daw soxna yow xamuloo ak munu fen muy wax dama ko yoreel xaalis lan ngay daw bay waaja daanu bu dee daa mën fen doo taxaw ngay waaye bu fi fekkoon sama maam waaw léegi dafay fen man xam naa kii yow xamuloo ko waaw baax na xam nga ko kay taxawal xaar ko diriyanke fenkat yooyu la xamuloo diriyanke fenkat Dakar yooyu waaye yow fen sa fen bi bonul fen bu baax nga fen ci lu ne nga may dugal yow loolu fenande jokkere indam la ngay kii fenande bu baax la defar mbokk la defar mbokk fenande mbokk la defar mbokk la wergo yaram mooy indi naataange cey waay wallaay waa Yoro xamoon nga ko way wayu rëy wi waaw waaye moo yow kan xanaa waxoo Njuga Jang waaye Alpha Jang déedéet kii Laay Mbub ko way Yoro Laay Mbub salaamaaleykum salaamaaleykum na ngeen def maa yéen a ngi ci jàmm rek noo leen def soxna si may ma tuuti ma toog maa yéen a ngi ci jàmm noo leen yendoo ñoo ngi fi ñoo ngi sant yàlla kii du yow kii du man dangaa yaakaaroon ni maag yow du ñu daje ba foo ma séen di daw ci mbedd mi def sa bopp Ami Mbacke Thiam yow leer na ne heure ndogu rek laa la mën a natt léegi kaay mi gis gisantewu maag yow damaa bëgg seede ba ngay ñëw sama kër di ma leb 30 000 francs di ko jox sa ñaareel bii dépasse gisantewu maag yow kon gisantewu maag yow yow na fi xanaa waxoo kii man ñëwoon naa fi
sama xaalis laa soxla loolu moo fi indi. waaw kaay mi gis. déggoo li ma la wax gisantewu ma ak yow. Yoro gisantewu ma ak yow. Aminta baal sa kii yow it nag lii mag du ko grand dame. grand dame. ah yow laay waxal man dama ne nit day am sutura woo nga ko mu ànd ak yow jóg moo gën a respect ndax nag moom kilifa la ngeen waxtaane ko moo gën a rafet daal mi ngi lay woo ci biir ngeen waxtaan ndax fii nag dafa sutura dafa am solo. dama ne tudduma la. waaye sama copain ci boppam ngay waxal. fayal ko sa copain la. fay du force de fay force la. dama ne da nga koy def ni mu la def nga fayal ko. ça m'intéresse pas yow la nga seq moom ngay lijjanti man la ma seq moom laay offensé wax ak moom. moo tax nga waroon a noppi nag. lu tax day mel ni ku teg postable sa bopp bi noonu. xasoo ma danga maa tagg. lu tax mooy yàlla nga xam yor naa lu ma fay wér. yaa ko gën a yor ndax sareet bi la indi sa bisaa bi sama buntu kër laa koy mayee ndox. yow teg nga ma bët ndax man naa am li ma yor pamekas la wala si GIE. sama yoon newul ci pamekas wala GIE boo ko defee sama yoon nekku ci. sa mbaxana moom gisantewu ma ak yow fii ma toog du ma fi bouger meetal sama xaalis laa soxla. soxla si ku dëgër bopp nga yow. waaw man xam nga ñun ñaar ñoo waxoon ñun ñaar ñoo fekkee woon joxe bi yaa ngi dégg léegi dangaa ñàkk fayda waay kaay mi gis la aji mbay aj Yoro dig ma fay sama xaalis wala doo ma fay sama xaalis. man dinaa ko fay jamaanu moomu téye jamaanu xam nga jamaanu kaas yi benn ñaata la sax. 5000. 5000 lay jar. 5000 waaw. du 5000 lay jar. waaw. kon maanaam bu ma jëlee ñeenti kaas yi day nekk 20 000 francs. loolu si bëgg. mu dugg ci sama bor. nijaay kaas yi loolu duma ko nangu de kaas yi benn 10 000 francs laa ko jëndee Fat Bolo loolu la ma ko jaay. kaas yi 40 000 samay kaas jëndul kër gi. samay kaas jar ba du ma ko bàyyi ko jëndul kër gi de déedéet. bàyyil kaas yi. yow mun nga bàyyi sama xam yow wala mënoo ko bàyyi yow. kaas yi du dem waay. ay do takkal ma numéro bi nga maa woo ay bi ma. kaas yi